Daarul Fayda tabarakallah tey ñoom la ñu àndal incha allahu taala ñuy fii ci M3 ñoom la ñu fas yéene àndal tey incha allahu taala ci jotaay bi boole mbokk yi fi jógee kon damay jox al oustaz incha allahu taala mu nuyoo mbokki téléspectateurs yi su ko defee bu noppee ñu daal di dugg ci waxtaan bi incha allah. bismillahi rahmani rahim. allahuma salli ala sayyidina muhammadin alfatixi lima uxliq walxaatimi lima sabaq naasiril xaq bilxaq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقدار عظيم. بدأت قولي بالحمد لله مفتتحا كما أتى في افتتاح ذكري والكتب. الحمد لله باب الحمد مفتوح والله بالحمد محمود وممدوح. فالحمد منه له والمدح منه له فأحمد منه له والباب مفتوح. والصلاة والسلام على مولانا رسول الله عليه أفضل الصلاة سيدنا محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم. رحم الله أصحاب رسول الله فقد لاقوا كل مرارة حرة ليصل دين الله إلى كل بقعة وأرواح. وشهدوا بدرا وخيبر بعدها ويوم الهنين والدماء تشبب. أكرم بقوم رسول الله سيعتهم إذا تفرقت أهواء وسيو. رضي الله عن قطب الوجود برسق البراسق. إن البراسق دال كلها ظهرت إلى الأخيرة لأن العبد مكتوم. سيدي أحمد دمن محمد التجاني الصاخي رجال الله فلا يشرب ولين ولا يشقى إلا من بهرنا من نشأة الآدم إلى نفخ في الصور. رضوان الله تام عن وارد سرهما ومظهر فائدتهما زمزم الأرواح وقبلة العارفين مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس رضي الله عنه. وحي الأستاذ الكبير والعالم الجليل الذي دائما كرز حياته في قمة الدين والإسلام. زاركم الله توفيق بهمة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهي الحبيبين صديقين عالمين عارفين عابدين محسنين الأستاذ الشيخ باي نجاga الذاكر وسيدي الأستاذ الشيخ باي تشام الزنخالي وغامبي ما شاء الله. فغامبيا ليس سوى السنغال في الدين والأخلاق والأحوال. إني بما شاهدت فيها معجب من فرط الإكرام وإلا. وحي رفيق الدربي أستاذ الحاج تشام العالم الجليل. سلام عليكم محالة القرب والبهد. سلام به تزداد رابطة الود. سلام عليكم كيف حالكم بعدي وهل عندكم من لوعة بينما عندي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سيدي الأستاذ مرحبا العالم الجليل مرحبا أستاذ كانجي من لاي نيو jërëjëf Thiam bi ñu nuyu nañ buntab lislaam te dund gi yëpp na ngaa tàmmu lëggeel ko yonent la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. afdalu salaatu wassalaam. képp koo gis muy sangi jamono rek jël na waxtoom jox ko yonent la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. fa waxti wa saati saraftu li dhikrihi salaatan wa mathan qad sirtu jaylama. Cheikh Ibrahim mis doon na wax ne fa waxti sama waxtu wa saati espace bu ma muy temps saraftu yooyu yëpp danaa ko dépassé li dhikrihi ngir tudd ak fàttali ko yonent la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ne ko looy def ci moom mu ne salaatan damay julli ci moom wa mathan di ko tagg julli yooyu ak tagg yooyu xat surtout jaylema si lay mujj nekk di weer. comme ku bëgg nekk weer ci jamono na nekk bëkk neegu taggkat yonent la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu lay ndokkeel ci tool boobu. maa ngi ne ñu ma bokk ak plateau bi ay borom xam-xam lañ. nekk tuuti kër yàlla ma toog ak ñoom bàyyi ñees waxoon ci ñoom benn bayti. xayru jalisi man yuradida dhikruhu uhibbu fattan yashtu bil amdaahi la vida. bàyyi ñees na booy toogat ñi gën ci ngay toogat. ànd ak na moom bàyyi dafay tànn ñu may toogat. waxoon nañu benn bés ne maa xattu jaalastu safihan wala maa ashab siwa fuhulil qawmi ulamaa yi. mosuma toog ak ku dese foo gis may toog ak mu Cheikh Ibrahima maa ngi toog ak kuy borom xam-xam yi. bàyyi ñees na ki gën ci ki ngay toogat mooy ndaw loo xam ne dafay tudd yàlla di tagg yonent la Muhammad di jow ci kaw. Cheikh Baye mii ku ko xam ci loolu la ko xam
xaritam doomu ndayam nga xam ne ñoom ñaar dañoo bëggante ba nekk benn al hubbu harfayni haa'un ba'dahu baa'u tadhubu indal mahani ha ahibbaaw hubbu ñaari xaraf la muy hubbu haa ak baa muy ki bëgg ak ki bëgg mu ne tadhubu dana seey indal mahani ha ci biit aji bëggante ahibbaahu dañu mujj nekk di kenn moo tax yonent Muhammad wax nañu sallallahu alayhi wa sallam laa yasihul mahabbatu bayna ithnayni hatta taqulu waahidatu li axaru ya ana mbëggeel ci ñaar du wér lu dul kenn gi dina ooye morom nga ko yaa ana eyow man ñoom ñaar loolu laa gis ñoom ma nekk ak sama mbokk muy président Ansaarud-Din bu Thiamène Kër Binta oustaz Alaye Thiam di borom xam-xam mu ànd ak ñun gunge ñu ci plateau bi maa ngi nuyu Medina Baye wax nga ko sànq fii sa wax ndax am ñu ngi béy ko Medina Baye de ndax ñun ay dogal leen ci Medina Baye yonent Muhammad dafa waxoon ne himmatu insaanu waahidatun yaqumu bihaa adnaahu yittee jullit nii lenn la ki gën a tuuti ci ñoom mën na koy taxawee ñun nag jàppal na ñoo gën a tuuti ci dooyu Medina Baye tey jii ci bésu tey bii moo nekkoon juddu Cheikh Ibrahim Niass fële sa Taïba Niassène nga xam ne Taïba Niassène dëkk la boo xam ne dëkk bu sell la woykat yi naar yi woy nañ ko ba sonn waaye Baye Niass moom muy dëkk bi nga xam ne fa la gënee ci àdduna bi Taïba jiituka ilaahi taiban wa taaliban wa qaadian wa ayiba Taïba googu nag tey bés bii moo dellu si nekk di ngént gi ñu ngi koy defee fële ci Nigéria ak mboolem soppe yu nekk foofu Nigéria kon nag ñu ngi nuyu waa Kaolack ci loolu bàyyi li leen ràngal bu temps ñëwee dañ leen ko wax ci teg ci nuyu bi nag xaadimul ummati Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi al Khalifa nga xam ne moom baayam woy juróom Cheikh Ibrahim Niass moo ko tuddee ne ko nekkal di xaadimul umma yow xeet bi ummatu Seydina Muhammad la la dénk moo tax mënta am guddi mënta am bëccëg mu ne nangul kenn koo tëj ndax xaadimul umma ne war na ci benn di nuyu al imaamu akbar Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Ali Cissé di nuyu naatiqu rasmu Seydi imam Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Ali Cissé su ma ko nuyoo nuyu naa mboolem waa Medina Baye si nuyu boobu laa bëgg a taxaw insha allah bu ci kanam alhamdulilah wasalaamaaleykum wa rahmatullah ziyaara mbooleem xadara bi yëpp ni mu ko waxee tabaarakallaahu nuyoo bi mu ñuy bale foofu kon mbokk yi dañuy bàyyi tabaarakallaahu ñu dundal suñu ruux tuuti ci tabaarakallaahu mbokk mi ñu war a àndal tey ci jotaay bi di ni mu ko waxee suñu ñaari mbokk yi ni mu ko waxee sànq ñi ñu xam ci réew mi ci bitim réew feddali na ko tabaarakallaahu xam ngeen ni faydu tijaan moom ku ko wax xam ne loolu c'est international boobu tey yàlla baax nañu ba jotaay bi c'est international tabaarakallaahu kon moom lañu jox sëñ Baye ñu bàyyi la rek nga tabaarakallaahu duggal ñu ci mbir mi insha allahu taala bismillah auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله ومقداره العظيم والله لا إله إلا
لقد ملا أنبيائي فاق أرسال أنبيائي فاق أرسال بحر سرنا وسناه شمس رشد واقتداه أنبيائي جنة القال امتداه لملاسي وسراه لقد مال أنبيائي فاق أرسال الأنبياء داهما فيك ودادي وذكاري وفراهي أم قلبي تعال وجهي وسفيري وبكاهي لقد مال وهليلي واقتراهي في صباهي ومساهي لقد مال أنبيائي فاق أرسال الأنبياء زارني طيف حوال من حبيبي أينهائي ألا في قلبي مكانا مستحيل لسواه لقد مال أنبيائي فاق أرسال الأنبياء طول من مقامي وهواتي من دماهي لقد مال أنبيائي فاق أرسال الأنبياء ينقضي هم سواحي فهو همي سواهي لقد مال الأنبياء فاق أرسال الأنبياء كان فخما ومهيبا ومليها ساسمائي لا ترى سبء المقفى فوسين قبل راهي لقد مال الأنبياء فاق أرسال الأنبياء مدحه الناس وراهي قربتي ما بوراهي لقد مال الأنبياء فاق أرسال الأنبياء نحمه عبد تسامى فله سير لواهي لقد مال الأنبياء فاق أرسال الأنبياء صفوة الحق حبيب الله كنزي وهنائي آسلي فيه أراه في جنوني أو سقاه لقد مال الأنبياء فاق أرسال الأنبياء فثق
وآل باستياقي في فوزي واختياري دامني من لا مسيقا أمامها وباهيا قد تسلى بغد سيبنا أهل حلمي ونهاهي رسلا لا يهني طول دهري فأماني سوف أفنى وقرامي في مفردى سبقاوي توقاني وهيامي بهجتي وهو بهاي ثقله بالحسير القدمه عند الملاي قلة من سي ملامي فسر منها بجفاه سهل أهلي وبأهلا من وصالي وهلاهي سهنا القلب جيارا نغوى خير الأنبياء قدوتي ثم رواهي في حبيبي وصفاهي سهلتي لا حياتي في صباحي ومساهي وزرعة وظلام نهوتها في الإباه وعلى آل وصحبي ومحبي سنتماهي مدة الملك دواما لا تراها كانثياء إن قدم الأنبياء فاق أرسال الأنبياء أنبياء لا إله إلا الله لا إله إلا الله هيدا لا هيدا هيدا لا هيدا لا هيدا لا هيدا لا هيدا لا يقولون لسبا فأنت بوصفها
خبير الحاجة العندي بأوصافها علم صفاه ولا ماه ولف ولا هو الله ونور ولا نار وروح ولا جسم تقدم كل كاهنات الحديث خديم ولا سكن وراك ولا رسم أيا أولا يا آخرا فهو ظاهر فيا باطنا حنو ريك لنا شرو بخوت بخرب واختتت بصورة النار فيا هجبا من باطني وهو ظاهر فالأسماء هو الأوصاف والكون جملة حقيقة عين ذاتنا ولا هو قادر لا إلا لا إله إلا الله هيدا لا هيدا لا هيدا لا Cheikh Baye waxtaan wi de kenn la borom bare ba ca Medina soppee Mawlana Cheikh Ibrahim Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kookoy kan xam naa mënuñu koo laaj buñu ne mënuñu koo laaj boo xamante ni mën nañu koo laaj mu jeex tey waaye kon boog dama lay wax rek du ma la laaj sax dama la naan Cheikh Baye nga ni man la bayka ma ne la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydi al Oustaz Kandji wax nga fi lu am solo tey ñu ngi ci bésab ajuma naam ci guddi ajuma man raa cheikha aminun kulli yawmin jumaatin aw min gayrihi saa sawaaw dëgg la Baye Niass nee nañu képp ku gis Cheikh Tidiane ci ajuma da nga texe mu ne waaye beneen bés bu du ajuma sax mooy li nga wax sànq ne Cheikh Tidiane la Baye doon wax ne su ma noodiyee min hadrati xaybi an yaa Ahmad faxrut li kay tafas minkal anim Baye dañ ko yow Cheikh Tidiane yàlla nee na ma naa la wax nga génn ndax mindee fi texee ci yow allahu akbar Cheikh Tidiane génn mooy li ngay wax sànq ne wala yàlla yu mag yi léegi-léegi dañuy génn ngir bëgg rek jàmm li texee ci ñoom te loolu lu wér la te waxu Cheikh Ibrahim Niass da koy dëggal radiyallahu anhu wax nga sànq ci tudd yàlla gu mag gi nga xam ne Baye Ndiaga wax na ko Baye dafa wax ne zikrullahi muntahal wilaya est-ce que li annahu mabduun wa nihaaya loolu la Baye Niass ne ne zikrullahi tudd yàlla waaw muntahal wilaya mooy daytul wilaya wilaya mënul foor ba yegg passé laa ilaha illallah mu ne li àndowu ndax moom tudd yàlla googu ñu yoon ñii doon def mabduun mooy tàmbali maa ba wa nihaayata mooy jeexal maa ba foo mën a dem rek ci laa ilaha illallah fa ngay béyee ko fa ngay ñëw tudd yàlla googu nag leen li Muhammad wax ne abdul zikri ana qultuhu wa nabiyuna min qabli laa ilaha illallah gën ci tudd yàlla man yeneen li Muhammad moom laa waxoon yeneen yi ñëwoon moom lañ leen joxoon mooy laa ilaha illallah wax na ci xadis bu wér ne umirtu an uqaatila naasa xata yashhadu an laa ilaha illallah dañ maa digal man Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam danaa xeex ak mbooleem mbindee fi loo bëgg ñuy def dañu wax laa ilaha illallah te laa ilaha illallah boobu nga déggoon gars yi doon wax Cheikh Ibrahim Niass ci mbindam radiyallahu anhu bu ñëwee di wax ci moom ngir yim wax yonentul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bahrun laa zaa'ila la géej la boo xam ne amul tefes waaye xool foo bëgg a tàmbalee Baye Niass mi nga xam ne dundam gi yëpp daf ko jeexal ci yonentul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nañu benn bés mu ne thaqafatu Ibrahima wal ilmu kulluhu madihul imaamul hashimi wa fadluhu thaqafatu Ibrahim xam-xamu Cheikh Ibrahim Niass bul yaakaar ne jàngale lu nekk jàngale lu ne nag xam na xam-xam yëpp ndax waxam ne wala abdu qad laqay aynal ilmi wa jaawul ismu bi doon wax mi jàm bi dem na ba dajeg jëmmi xam-xam am ci lépp am ci ndigal te duur ay waxu kasaaw mu ne waaye thaqafatu Ibrahima xam-xamu Cheikh Ibrahim Niass wala ilmu kulluhu ak xam-xamam bi yëpp
madihul imaamu hashimi mooy tagg yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa fadluhu ak ma wax ngëneelam ak doyam ak darajaam ak maqaamam Baay Ñas moom nga bëgg ñëw wax nag moo jaa mooy kan lu buñ ci duggoon dafay jeexal plateau bi waaye daal li mën a xew moom wax na ne wa qaddaral Mustafa maa rumtu min zigari wal yawm qad faada saybi sayyidul arabi yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam na man Cheikh Ibrahim lu ma ko sàkkoo xoon ba ma nekkee di ndaw tey maa ngi nii bee jaaw naa yow sang arab yi man Seydina man Cheikh Ibrahim may wax ak yow ba ma nekkee ndaw li ma bëggoon lenn la mooy si jëmm ji bëgguma kenn ku dul yow tey maa ngi nii bee jaaw naa bëgguma kenn lu dul yow te lii dëggal na ko ci waxam benn bés dem na ba année 1974 yaquluuna laa taxruj li suxmin wa mahrimin fa awduraka min chamni zahirati awdahu ñu ne ma bul génn ndax da ngaa màggat tey waroo dem aji waroo dem màkka bàyyi na leen atruku layla wa laysa bayni wa baynaha siwa laylatin wa man lii bi dalika ansax dégg naa bëgg laa taxruj li suqmin wa mahramin fa uzruka min zamsi zahirati awdahu fa qultu sifa suqmil wuquufu bi baabihi an tibbi yuxnini kaman dalla yajrahu a axdudu liraaxaati wannaasu kulluhum yaruuhu wa yaxdu lilxabiibi wa yuflixuun a atruku layla laysa bayni wa baynaha siwa laylatin man lii bi dalika yansaxu a atruku layla bàyyi mu ne ndax jaar ngeen bëgg ma bàyyi layla Layla boo Sufyaan ki waxe mooy yonentul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñen ñooy wax ne Imru Qays wala Qays mu loxa mbëggeel gi mu bëggoon Layla góor yàlla ñu ne kenn du jagoo mbëggeel googu ku yonentul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ngay dégg bàyyi mu ne atruku Layla da ngaa bëgg ma bàyyi Layla wala laysa bayni wa baynaha su ma diggéen moom doxul ci siwal laylatin lu benn guddi rek moo ci dox man lii bi saalik an saxu kan mu may laay biir na naa bàyyi Layla du ma ko bàyyi te sifa suq mii sama feebar bi ngeen wax dafa métti ci man lenn rek moo koy faj mooy wuquufi bi baabihi ma taxaw ci buntu néegu yonentul Muhammad sallallahu alayhi ani tib bi docteur bi nga xam ne yuux nii doy na ma ci docteur moom rek moo mën a faj loolu kenn jaamu mooy digal na ma naa bàyyi loolu moomu Cheikh Ibrahim Niass danaa dundam gi yëpp amul ci benn cër pour jox ko yonentul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn bés dañu jàng ci ay mbindam doon na wax ne usaajul bil amdaahi kullal xadimi yuqalladu xayral xalqi kulla yatimi fa kaabun wa xasaanun wa najlu rawaxatin wa yuusufun wa busirun xayru qadim mu ne man Baye Niass danaa rawante mboolem góor yàlla yoo xam ne ñëwoon nañ tagg yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam usaajul bil amdaahi kulla qadim Baye dina limal kaab ku ne xam ne kaab woykat bu mag ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa kaabun wa xasaanun ak xasaan wa najlu rawaxatin wa yuusufun wa busiri yi ay taggkat lañ ñi gën ci tagg yi mu ne Baye Niass mu ne man ñoom lay rawanteel rawantuma kenn ku ñoom taggkat yii may wax nii ñoom lay rawanteel du mu leen may dara di wax nag mu ne wa in sabuquuni bil xaridi buñ ma jiitoo ci tagg yonent la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa inni man Cheikh Ibrahim Niass bi hubbi rasulillahi ci bëgg yonent la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jiddu saqim kenn jiitul mu ci ndax wax na démb ne aataani al hawaa qabla an arifa al hawa sulitu bi niraani istiyaaqi ahmada mbëggeel bi yonent Muhammad dikkal na ma bu ma xamul luy bëggeel sax damaa yeew rek gis ne suma xol bi fees na dell ak mbëggeel yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma bëgg ko walis leneen lu dul moom leneen lu dul moom ndax wax nañ fa aazartu hubbal Mustafa duuna xayrihi walaw umma kalzumin walaw kaana Maryama fa wallahi maa fi lqalbi xadun li xayrihi fa xayru rasulillahi laysa li ta'lam fa aazartu hubbal Mustafa damaa jeexantaloo bëgg yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam duuna xayrihi walis keneen bëgguma keneen ku dul yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loo gis ne moom lay xool wala loolu laa bëgg xamal ne bëgguma loolu yonent Muhammad laa bëgg mu lay tàncu fa aazartu hubbal Mustafa duuna xayrihi wala umma kalzumin délai ko woon Umu Kalsum mii am na ñu ko firi ne Umu Kalsum doomam la am na ñu firi ne Umu Kalsum mooy soxnaam Mariam ñu ne Mariam soxnaam la wala ñu ne Mariam doomam la man wax naa gën a kawe loolu su ma waxee loolu nag am na fu ma ko teg ndax yonent Muhammad dafa wax sallallahu alayhi wa sallam ci benn xadis bu wér ne kenn ci yéen du ma gëm lu dul ma gënal ko ndayam gënal ko baayam gënal ko doomam gënal ko bakkanam xadis bu wér Omar bin Xattaab fekkoon na mbooloo moomu
mu ne ko yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaa ma gënal suma ndey yaa ma gënal sama baay yaa ma gënal samay doom waaye bakkan bi nag gënal doo moom yonent li Muhammad wax ak moom Omar nag boobu da doon xool bëgg yonent li Muhammad ban dayoo dañ ko war a peese dañ ko war a peese Omar mu Xattaab wax suwaal bi yonent li Muhammad nag Omar du noonu de dama ne kenn ci yéen du ma gëm loolu maa koy gënal ndeyam gënal ko baayam gënal ko njabootam gënal ko bakkanam bii Omar nangu naa yonent li Muhammad ne ko al aan yaa Omar léegi nag yegg nga ci doyam mbëggeel kon bàyyi buy wax ne fa aadalahu bil Mustafa du yegg niveau boo xam ne moom ñëpp ñoo koy bokk bu nekkee moom comme yonent li Muhammad moo ko gënal ndeyam wala yonent li Muhammad moo ko gënal ay doomam loolu ñëpp la ndax mbëggeel ci yonent li Muhammad du wér loolu yonent li Muhammad dalay gënal say doom kon bàyyi yan laa bëgg a wax ma ne walaw kaana umma kalzumin di la ko noon àdduna bii wa Mariama wala alaaxira ba la ñu jëm yonent li Muhammad mu ma gënal àdduna moo gënal alaaxira loolu dégg-dégg la boo xam ne wàcc na ci man rek macha allah ndax bàyyi su waxoon nañu ci benn bés ne te imaamu Shaafi yi moo ko wax imaamu Shaafi dañ ko laaj ne ko jàmm bi ban waxtu lay toog di gën a jege mbëggeel jëm ci yonent li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne mooy ci àdduna bii ak ci àllaaxira bële bu jëm du fa fuglu keneen ku yonent li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa laay gën a jege yàlla maanaam jàmm bi fu muy gën a jege yàlla mooy àdduna ak àllaaxira dafa am kenn ku may xañ ci ku yonent li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nag bàyyi si waraan fa aadara hubbul Mustafa duna xayrihi wala umma kalzumin wala kaana Mariama bu ko firee Umu Kalsum mooy doomam neen Umu Kalsum mooy àdduna bi gars yi kërti am na ñoo xam ne ay jaamu àdduna lañ am na ñoo xam ne ay jaamu alaaxira lañ ndax lu tax jaamu yàlla gi lu may neex si ñoom ñi ngi yaakaar àjjana firdawsi ñi ngi yaakaar bànneex ya waaye ñu bàyyi si damay jaamu yàlla ngir yàlla mi nga xam ne su bindutoon àjjana bindutoon safara dafa yelloo ma jaamu yàlla muumu lay jaamu loolu waaree la boo xam ne dikkal ni te sax loolu moo mën a am ndax bàyyi dafa wax beneen wéyam ne mbëggeelu yonent li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xol mooy koom-koom mooy bànneex mooy raaxa fekk foo fekk amul xol boo xam ne fekk nga fi mu am benn sofantal ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xamal ne foofu mooy safara wax na ko ci beneen waxam dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam ahbabtuhu hatta arani kuntuhu man bàyyi damaa bëgg yonent bi Muhammad mbëggeel goo xam ne damaa gis ba xool ba gis ne man may moom waxoon naa ko sànq ba ñu tàmbali jotaay bi laa yasihul mahabbatu bayna ithnayni hatta yaqulu waahidatu lil axaru yaa ana mbëggeel si diggante du wér lu dul kenn ki dina ooy morom na ko yaa ana yow man wax ji bu nga jaaxal loolu yonent moo ko wax ci hadis kon suñu bàyyi waxee ne fa aadartuhu bil Mustafa duna gayrihi wala bàyyi wax ne la ahbabtuhu hatta arani kuntuhu wa rabbiya lam yaxluq makaanan wala waxtaa la wax damaa bëgg yonent la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma gis ne man sax may moom ne boobu kañ la ne boobu yàlla bindul waxtu bindul espace maanaam kon moom su ma la bëggee dégg mooy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dafa dem ba moom jàppul ni moom am na moom jàppul ne am na jàppul ni existé na moom nekkatul waxoon nañ ko beneen wax ndax bëgg nga rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mu ne ndax nam nga gis yonent Muhammad lañ ko wax sax mu ne yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam bëgg naa ko xam naa ko xam goo xam ne su ñëwoon ak jamono dund ak man li ma ko xam du yokk mbëggeel gi du yokk ba mu yàgg mu tontu leen ne maa kuntu uridu walaw annani kuntu uridu la uridu an laa uridu fa maa saa yuridu muridu li daalika uridu bàyyi si ne na bëgguma su ma doon bëgg danaa tànn ñàkk bëgg na loolu lay bëgg al muridu wallah lu mu bëgg loolu laa bëgg maanaam moom amul bëgg-bëgg ci biir yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam xam nga dañuy nettali ni Jaabir dañ ko laaj radiyallahu anhu na ko yéen bu ngeen nekkoon ci kenn rasulullah nu ngeen di mel Jaabir ne dañuy mel ni ku picc yi dal sa ko bopp bi te nga bañ mu naaw misaal boobu la Jaabir joxe dañuy mel ni comme ku picc dal sa kaw bopp te nga bañ mu naaw Sufyaan ki ñu ngi nettali ñu ne Ahmadul Xadim dafa ne yawmal qiyaam benn gëlëm dina ñëw man ak yonent Muhammad duñ bokk gëlëm gi te moom du war ma wàcc te moom du wàcc ma war noo ko mën a déggee Sufyaan gis nañ wax du mu la neex déggee ko benn bés na naa benn mbokk man de murid laa yow murid nga xam nga yow ban murid nga do waaye man ki ma du man leer na ndax Cheikh Tidiane firil na ma ko te maa ngi koy tibbee ci waxu al Seydi Ahmad Bamba ndax ñun ñoom ñoo bokk ma jaal bi mu ne ko man murid bi ma nekk du murid man murid laa murid baat bi ñu ko firee mooy ku namu yàlla yàlla rek lañu waroon namu la pourtant moo tax bàyyi ñes na na uxruj jamel xalqi fii mi muamalatika mal xaq wa nafsaka min jumlatil xalq génneexel moo leen mbindeef mi sa digganteeg sa borom te xamal ne sa bakkan boobu ci mbindeef la bokk
mun a war a nekk problème bu rëy mais loolu yoonu sufiyanke yi dañ ko doon a sellaat uxruj la wax jameel xalq génneel moo leen mbindeef yi sa diggante ak sa borom te mu ne xamal ne sa bakkan boobu si mbindeef la bokk nooy def ma ne mbokk mi man murid du ma doo mooy li Sëriñ Tuubaa waxoon ne isil muridu laa yuridu abadan illa rahmanu hay sa qasada isil murid xamal na murid laa yurid mais murid laa yurid noo koy déggee al muridu huwa laa yurid mu ne murid dëgg mooy koo xam ne laa yurid al murid mooy kii namm mooy ko du namm kii namm mooy ko du namm loolu ñaari wax la yoo xam ne bu amul dégg-dégg pour nga yegg fa dafay jafe waaye li mën a wér mooy mbëggeel dëgg-dëgg mu saxee ci xolam nit tam wér li ma wax mooy kenn du ñaar du fa nekkati kenn mooy far nekk ndax alxubbu xaar fay ne wax naa ko sànq mooy ji may wax ñaar la su wéree rek da ngay gis ne kenn gi day bu ñu nekk kenn te loolu la Cheikh Ibrahima Niass di saxal wax na li gën a garaaw loolu sax wax na ne indi nii xabal baraaya xubbuhu suxlu jënaani laata yàlla di amal mindeef mi boo bëgg yonent Muhammad moo nekkoon suma soxlaay xol laata mindeef yi di am mais nga laaj ko ne ko bàyyi lan nga waxoon loolu su wàll boo xam ne bàyyi ñu ko doon laaj waaw wallaay man gaa moo ko tontu waaye inna nii la wax man mile xablal baraaya laata mindeef yi di am xubbuhu bëgg yonent Muhammad solu janaani mooy suma soxlaay xol moo doon suma lekk moo doon suma naan fa kaana maashi wa intiaashi li dikrihi fa qulu jahaara ina barhama qad ashi la ilaha illa allah fa kaana maashi moo doon suma lekk wa intiaashi su ma lekkee bay deseeroo mooy li may deseeroo mooy comme ibrahim yi mooy siri yu neex yi sedd yi fa qulu jahaaran yéen ñëpp wax leen na ina barhama naka bàyyi mile qad ashi moo bëgg yonent li Muhammad wallahi moo ko bëgg wallahi moo ko bëgg yonent li Muhammad nag bëggeel bu war ci moom dafa war mboolem kuy ku julli fa inni aashiqun bàyyi ma ne mbëggeel bu war ci yonent Muhammad dafa war boo ko bëggee nag dana waral julli bu jëm ci moom ndax benn ba zone woon na fa inna kibaara naasi bi leyli shughluhum rukuun wa awraadun taral kulla axlasa watal abd tuulal leyli yashharu muntidan xifa nafkin aw asirin li alaati taraqasa mu ne ponkal ñi gën a mag bàyyi wax foo leen mën a fekk seen guddi yëpp ñu ngi koy jeexalee rukkoo ak sujjóot mu ne waaye baax na loolu mën naa ko man bàyyi waaye maa ngi def lu gën a kawe loolu nag mu ne jàmm bii ñu wax Ibrahima Niass nga xam ne bëggul kenn ku dul yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foo ko mën a fekk mu ngi julli ci yonent Muhammad yi tagg ci moom mu ne lu mooy nekk ci ram ci guddim ndax addimi salaata ala nabihi muhammadin fa qubuluha hadmun min xëy taradudi addimi salaata benn sufiyaan ki waxoon na ko imaamu Shafii addimi salaata na nga bëril julli ala nabi muhammadin si yonentul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko foo ko teg mu ne fa qabuluha nangug julli googu hadmun force la boo jàppee ñu nang ko boo jàppul ñu nang ko boo nekkee ci sobe ñu nang ko julli ci yonent moom foo mën a nekk ñu nang ko maanaam julli kàbbar nii boo laabu respecté woo charte yi mën nañ ko bañ a nam duñ ko nangu di dem Makka boo respecté woo charte yi mën nañ ko tabaski gi yëpp alquran bii sax waaw jàng ko dafa am ay charte yu tax nga mën ko jàng mais julli ci yeneen bi amul charte kon maanaam da nga maa bëgg wax ne ma joueur bi nga xam ne moom maanaam day nekk ci terrain bi di football wala soxna si nekk ci waañ wi di maanaam ñoom ñëpp mën nañoo julli ci Seydina Muhammad ñëpp mën nañoo julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëpp mën nañoo julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam maanaam daal maanaam kon dinaa la laaj kon ni la ñun li ñu bëgg jëriñ sori wuñu jafewut am déedéet kon lub mooy ñëwaat sànq li nga waxoon ni li war a jëriñ mbindee fi warul jafe warul jafe moo tax yonent Muhammad ba mu ñëwee dafa nekk lu yomb lam yantahinaa bimaa tahyaa qul bihi hirsan alayna falan nartab wala nahi wallaahi mu ne yonent Muhammad ba ko yàlla bëggee def mu nekk koom-koom pour mbindeef yi indiwul ñu mukk lu xel mën ta dégg indiwul ñu mukk lu xel mu atnut hirsan ndeg xër alayna su ñun moo tax teguñu coono teguñu benn naqar kon maanaam yàlla mënoon a def nga baal yàlla mënoon a def yeneen bi malayka mën na ko def malayka boobaa est-ce que ñun dinañ am possibilité roy ko moo tax yàlla wax ci alquran ne su ma ko defoon malayka yi nit laa koy def comme yéen la ilaha illallah sallallahu alayhi wa sallam dund ngeen dund waaye nag malaaka la bal baaxal passé na malaaka malaaka yi ci moom la ñuy tëbbee loolu moom na leer xam nga ñu yaakaar ne malaaka sax moo gën a kawe yonent Muhammad déedéet wallaahi waaye yonent Muhammad moo gën a kawe lépp lu yàlla bind alayhi afdalu salaatu wasalaam moo tax bàyyi wax na ko nuuruhu awlil wujudan fa huwa aslil usuli wal anjaali waaw loolu lay xanaa war ngeen ma koo may mu ne nuuruhu awwalul wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaali sallallahu alayhi wa sallam lam yasal ruhu bi aynu ilahi
في انتقالي في الكون بعد انتقالي صلى الله عليه وسلم ثم أتى الذي وتجلى نوره في عبد الهلال الهالي صلى الله عليه وسلم عاشقة نساء يمسن أوى نجله من حبل البهاء والجمال صلى الله عليه وسلم على همل حرام فالموت أولى من حرام مقال ذو الكمال صلى الله عليه وسلم waaw xam nga wax naa sànq ma ne yonent li Muhammad dafa toog ak Jaabir waaw na ko yow Jaabir ndax xam nga kii la njëkk a bind Jaabir na ko Jaabir delloo ko laaj bi ne ko allahu wa rasuluhu a'lamu yàlla ak yonent bi rek ñoo ko xam yonent li Muhammad xam na Jaabir mii lisaanu xadra lay waxee ndax tontu bi si mën nag lay dellu si yonent li Muhammad na dëgg la awwalu maa xalaqa allahu nuuru nabiyika sallallahu wa min nuurihi xalaqa kullu shay'in li yàlla njëkk a bind mooy leer ak yonenteel Muhammad su ma leer gi ci la bind lépp moo tax bàyyi daf ko dégg ne ko huwal kullu minhul kullu batnan wa zahiran fa baxru siwaahu ma lana fihi masharbu huwal kullu moom mooy lépp moom yonent Muhammad alayhi salaam minhul kullu lépp loo mën a xalaat ci moom la génnee waaye fa baxru siwaahu beneen géeju Seydina Muhammad ma lana fihi masharbu amuñ ci naan waay bàyyi si mu ne kooku na nga xam ne mooy Seydina Muhammad alayhi salaam su ma dund gi yëpp danaa ko jeexal ci moom wax ne su may tagg yonent Muhammad du ma jëlee fi ni ko xalaat bayti yi ñoo may wax ma bayti yi ñooy taxaw sama xel naa waxal bii ne wax ma gars yi di ma xëccoo ba mu demee moom yàgg mu bëgg a naxatal gars yi mu ne wa inni wa in kuntu lam uhsin madiha Muhammadin usawidu awraqan li hubbika uhlinu kanaa loolu mooy mbëggeel gu fee su ma demee ba ñu Cheikh Ibrahim Niass dem na ba jël baatu mbëggeel yëpp taggal ko yonent Muhammad ba jeexal la mbëggeel yi looy waxati te xam nga sa thème moom du jeex bàyyi su ma danaa jël big bi rek mu ñuulal ko ne ko sa thème bëggu kenn ku di yonent Muhammad yi existé xarfu zahiri yi di ñaar fukk ak juróom-ñett yëpp way na ci yéen wallaay wallaay dëgg la wallaay dëgg la ndax maanaam xam nga bu ko woyee ci hamziya raawul ne ko déet moom sëñ bi kat kooku dafa mel ni man war naa war a mën a waaw mun leen def leen ndànk rek bu jeexee rek mu jël bañ a des yëpp mu tagg ca yeneen même sax ci baatu mbëggeel xaraami wa tahyaami wa wujdi wa rufqati xat baat shahri an siwaaka muharama te yooyu yëpp ay mbëggeel rek la xaraam ci wàllu mbëggeel la tahyaam mbëggeel la wujdu mbëggeel la rufqatu mbëggeel la lawaatu mbëggeel la mahabatu mbëggeel la shawqu mbëggeel la yooyu yëpp bàyyi su mu ne mawada sax bàyyi wéni si mu ne yooyu yëpp jëmbale ko keneen ci yonent Muhammad alayhi salaam kurut yonent Muhammad alayhi salaam dafa xaraam Allah ñu ne ko loo bëgg a wax mu ne man bàyyi sallallahu alayhi wasallam wa ilayka wa ilaa fa rakkaay bu lam tasir lisaaniya talqun fiika wal kullu nawaman kër bu ma takkee samay nga war bi nag bu la jaaxal mooy big bi ak fooy bi rek du nga war bi war dem tool ba de nga war yi mooy bigam bi ak fooyam ba kër bu ma takkee samay nga war wa ilayka ci laa jëm wa ilaa bu ma jëmul si yow fa rakkaay bi samay nga war benn dox ndax lisaaniya sama làmmiñ mooy man sa géwél laa rek lisaaniya talqun fiika da ngay gis gars yi ne man maay gëru juddu diw bàyyi mu ne man maay ci géwél rek loolu may wax amuma kenn ku may tagg ku du Seydina Muhammad alayhi salaam alayhi afdalu salaatu wasalaam yàlla na yàlla bëgg amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi waaw may bàyyiwaat tabaarakallaahu azzakiru akbar tabaarakallaahu mu béggalaat ñu tuuti rek ndax xam naa ne waxtu daanaka émission bi dugg na ci xaaj bu mujj bi waaye ñu profité ci rek insha allahu taala mu béggalaat ñu door ñëw bismillah لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله باي برهام باي برهام لا إله إلا الله لا إله إلا الله باي برهام باي برهام لا إله إلا الله لا إله إلا الله باي برهام
باي برهام لا إله إلا الله لا إله إلا الله باي برهام باي برهام لا إله إلا الله لا إله إلا الله باي برهام باي برهام لا إله إلا الله لا إله إلا الله باي برهام إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله إلا الله وصلى الله ما دام سما ذات برهام على أصل أصولي من بني أرنان برام كونا لا إلا الله إلا الله على أصل أصولي من بني أرنان برام كونا لا إلا الله إلا الله ألوف الخلق مألوف سفل الله لا تنقصن من كل ما هو في القوس برام كونك لا إله إلا الله سيقي بايل أن تلقصن من كل ما هو في القوس برام كونك لا إلا الله إلا الله قصوء منك جاياك قياس الخلق برهام إله الخلق آتاك زمام الكون برام كونا لا إلا الله إلا الله إله الخلق آتاك زمام الكون برام كونا لا إلا الله إلا الله أنيت كل جلواك زواريك برام جميل الجابر الكسري لمن وافاك برام كونا لا إله إلا الله سيقي باي جميل الجابر الكسري لمن وافاك برام كونا لا إله إلا الله إلا الله يا ملك قلبي فيها هوتي والله هوتي يهيم فيه جبروت لا كذا الملكوت برام كونا لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا برهام إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله إلا الله الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله باي الله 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 مولانا باي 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 باي مولانا باي مولانا باي مولانا باي باي مولانا باي مولانا باي مولانا باي شيخ باي مولانا باي باي مرحبا الله الله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله من بدنا مولانا باي شيخ باي يا اسمه باي من بدنا مولانا باي شيخ باي يا اسمه باي من بدنا مولانا باي شيخ باي يا اسمه باي الله الله
بايو لا إله إلا الله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله يا باي يا باي يا برهام إلا الله bëgg nañ la ngir Yàlla bay barhama jarama wóolu nañ la dootul nañ bay barhama jarama Allah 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 la ilaha illallah Allah Allah ya Allah bay Allah Allah ya Allah ya Allah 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 barama ya Allah ya Allah Allah ya Allah bëgg nañ la te dootul nañ bay barhama bay barhama bay barhama bay barhama jarama wóolu nañ la ngir Yàlla bay barhama jarama nañ la te dootul nañ sopp nañ la te dootul nañ bay barhama bay barhama bay barhama jarama لقد أتانا طيب القديم وإبرفالو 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 وإبرفال وإبرفالو أبو القديم نيسان وإبرفالو وإبرفالو إبرفال أهلا بسار مولدي ذكرنا بما تدي
أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي كان خير المرسلين قبل الوجود أول ولم يكن من جندلي نسان لأصلنا المؤصل لم يدري خير الخلق لخلقه وخلقه نسان نسان وإلى أخي من ملك أو مرسلين jërëjëf Baay Barhaamu Baay Barhaamu jërëjëf Baay Barhaamu radiyallahu taala anhu tabarakallah xam naa li ma waxoon mbokk yi sànq rek moom laa leen di wax te moo di jotaay bi xaal bi mu nekk maanaam ku toogul ci plateau bi rek mënoo ko xam Baye Ndiaga jërëjëf yal na yàlla fay yal na yàlla barkeel kaddu gi yow ak tabarakallahu ni ko Oustaz waxee sànq sa cheikh bi nga àndal ndax li may faral di wax ni moom yéem gi may yéem mooy dëgg la fii la gane àdduna ndax 1900 la gane àdduna bu fekkoon ruuxu daayiram maanaam jëmmi daayiram wala ruuxam mu ngi ci jëmm ba tey mu ngi am fu mu toll nii ñaar fukki at maanaam ci weeru tubaab laa leen ko nattal mais bu dee war a olof daf ko yóbbu téeméeri at ak ñaar fukk ak ñaar ndax 1900 la gane woon fekke fi ay waajuram fekke fi ay wëllëri waajuram fekk Sénégal daanaka ñu leeral ko ndax ay waajuram yi fi nekkoon ni ma la ko waxee woon waaye mu mel ni ci wàllu xorma ak it ci wàllu mission bi ko yàlla dénk mu ne yéen bàyyi toogal leen ma foofu yéen taawu bàyyi kilifa yi toogal leen ma man nag ma dugg ci àll bi àll bu xonk bi xam nga fi nga fekk sa waajur gor ko ba noppi am fa néeg mën na yomb wuute na nag ak nag àll bi nga goroo sa bopp dugg ci àll bi du Nigéria du Ghana du Burkina du fenn foo xamante ni ci sous-région bi ba international bàyyi na ko li ci gën a yéeme mooy ñi nga xam ne wommat na leen ba ñu dugg si dégguñu ak moom làkk bi muy wax moom mais mu fekk ñoo xam ni dëgër bopp gi nekkoon ci ñoom jéggi na dayo ndax ñoom gëmuñu woon lu dul wàllu xërëm kese la ñu gëmoon mu fexe ba nooyal seen xol ya dugal ca zikrullah dugal ca bànneexul islam boo demee Nigéria chrétiens yi nga xam ni gëmuñu maanaam bokkuñu ci diini ji sax xam nañu kan mooy Baye Niass jafe na nag pour moom mën la tënk ci wàllu waxtu nga mën ma koo tënkal waaye waxtu bi dem nañu waaye bëgg naa Oustaz nga souhaiter ñu joyeux borom anniversaire bi tey voilà Cheikh ba baal ma nga àggali sànq fi nga doon wax balaa may yeggale sama laaj ci li ma bëggoon a sof ci wax ji man araada shay'an falyakthur dhikrahu ku bëgg dara na bëri loo koy tudd Misri kenn la ci kàngaami Cheikh Ibrahim Niass dafa doon dem Kaolack saa yu ñëw doom ji na ko bàyyi boo àggee ji nanoo bal bu ñëwee fàtte ko ñaari yoon mu ñëw fàtte ko doom ji na ko bàyyi boo àggee da ngay wax bal kon doo ko fàtte Misri ne fàttaliku mu ne man araada shay'an falyakthur dhikrahu Allahu akbar ndax yàlla wax ne fadkurullaha dhikran kathiran tudd leen yàlla lu bëri Misri nak kun ku bëgg dara da ngay bëri loo koy tudd mu ne doom kaay su ma demee ba Kaolack bàyyi mooy tax ma fàtte bal tudd bàyyi googu may tudd dana tax ma fàtte bal da ngay bàyyi ak bal ak ñoo sori wallaahi ndeysaan wax nañ sànq génn ci tagg ya te tagg yi yemalul ko ci kaw suuf rek yemalul ko ci kaw géej gi rek da ko yóbbu ci kaw jaww ji bi barrin wa bahrin qad ba'athtu madaa'ihi loo wax tey wasal yawma asdu fil hawa mutajamjima tagg naa ko ci suuf si doylu ma ci moom ndax dama ko bëgg naa waaw suuf seede nañ ko tagg naa ko ci géej gi doylu ma ci moom ndax mboolem waa géej sedd nañ tey maa ngi nii ci kaw avion yi dinaaw ci kaw air bi maa ngi tagg yonent la Muhammad waaw bàyyi loo bëgg mu ne qad qaala mamduhi bi anni mufawwidun umuri ilal barham foofu ma nafisu ki mu doon tagg nag démb ak tey moom moo wax ma dégg ne sama mbir yëpp léegi lem naa ko jox ko Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu sama mbir yëpp lem naa ko jox ko Cheikh Ibrahim Niass te Baye waxoon na ko démb di ko laaj ne bu nekkee ñun jamono sax ñuy bëgg nekk maanaam ku leen goreel man tey soxla naa nekk gore goo xam ne dafay bëgg libre son bopp man Cheikh Ibrahim Niass
loolu nag ci tagg yi ak mbëggeel googu bàyyi amoon ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam daf ci dem ba Ibou Diouf wax ne yàlla bu muy amal xaanam bi xërim baam gay bàyyi bàyyi lañ bindee lawul maxuus ci di barxamay yàlla bu muy bindi kaw ni bi mu ne xalima gëm bindee kaw ni bi mooy Cheikh Ibrahim loolu nag dana ci fay dégg waaye nag boo ko mën di dégg baaxal ma ko fii ba ñu ko mën a dégg ñëw ba ñu ko dégg la Ahmadou Khadim waxoon loo xam ne point bu ñëpp war a taxaw la dafa waxoon ne kalaamuhum ida dahaka ya balidu farqul kama qaalahu zakiyu abdul wadud kalaamul awliyaahi lastu afhamu li anani ana wahum humu mu ne waxi góor yàlla yi bu la mënee bu demee ba lënt sa nopp bi mënoo koy dégg mu ne waxal rek la abdul wadud waxoon ne waxi góor yàlla yi man amuma garaat dégg ko ndax man maay man ñoom ñooy ñoom Cheikh Ibrahim Niass su may wax ci moom damay wax ne kan mooy bàyyi kan mooy bàyyi ban bàyyi la ñuy wax am na bàyyi ma waxoon ne wa kuntu hurufan aaliyatin wa astura fa waqaaha sax si mataqama masahara ndax bàyyi mi dëxëñu ci indi nii xamal baraayaa gi laa bëgg a wax bàyyi mi nga xam ne moo ne bi kenn ci yëti aw kuntu qabal taarufi taharraka min saa sirri ma kana saakina mu ne man baa man mii di wax man Cheikh Ibrahim bi kenn ci kan jéegi laa nekk aw kuntu Kanze gi la wala kunti gi. la ilaha illallah xam nga Kanze gi lu mu gàtt lu mu gaaw a gaaw a ñëw kunti gi moo ko jiitu. dëgg la ndax dafa wax kuntu. ne Kanze. kon kuntu moo jiitu Kanze. waaye mu ne man ci Kanze gi la wala kunti gi la. aarif billahi yi nga xam ne ñoo dégg yàlla. xam nañ ne kuntu moom xabar taaruf la. waaye Kanze baax na taaruf la. foofu laay yem. man na nag Cheikh Ibrahim ñuy wax mooy abdu zaati. te jalaali al mahbub. xaqan wa qaala li. abrahama abdu zaati udxul fi hadrati xam nga bàyyi ci taxawaayam mooy rabatul xaqaayiq wanaa ku may tàmbali wax te jëju ba dafa wër ki ñuy wax Cheikh Baye Niass di ko joxor yaa rabiatul xaqaayiq wa yaa aqsal marami fa innal marami bil xaqaayiqi an araaki yow mi nga xam ne yaay ñeenteelu xaqiqa yi yow mi nga xam ne yaay daytalu képp kuy sàkku képp kuy yegg si yow wa kullu saydin fi jabal fara ko am Cheikh Ibrahima am na ñëpp jëju ba mu ne boo ko seeyaaree moom Baye Niass da ngay fekk mboolem mbindee fi doxuñu ci benn góor nga fekk jamono yëpp mu ngi ci jamono boobu Cheikh Ibrahim Niass nekk waaye nga fekk borom jamono du yàlla mu ngi foofu déngri boobu maanaam déngri bi ba bi Baye Niass nekk moom moo pegg kaw ni bi lépp fa taamol yow mi ne kaw na abdan musawidan jàmbu ñuul bi ngeen gis lem na kaw mi teg ko ci dénkam bii mais ne ndax kooku la ñu war a waxtaanee ndax Baye mi wax ne fala aarifun illa bi baabee waaqifun udiiru usqil qawma turan bi xamrati ndax kooku la ñu war a waxtaanee Baye mi nga xam moo wax ne kenn du xam yàlla lu sama buntu bi man Cheikh Ibrahim Niass mu ne man bàyyi man rek maay dox di nandal góor yàlla yi tur ran mboole seen bi xam rek suma sàngara si te mooy sàngara bi nga xam ne Cheikh Tidiane dénkaane na ko fa looy maa yo laa yoon fi dunya wala fi axira ndax ku lay war a xam bàyyi wax ne minhu ataana rusdu wal faydu wal jadaa waqad funqtu fi l irfaani man kaana yaarifu ci yonent li Muhammad sallallahu alayhi wasallam laa amee ci moom bagage yi may wax xam-xam ci moom laa ko jëlee faydu moo ma ko jox njub moo ma ko jox kawe naa ci xam yàlla képp kuy xam ndax bàyyi la ñu war a ndax ko la ñu war a waxtaane ndax Baye Niass mi wax ne saqaytu jamel alamina wa maa darraw bi anni ana saaqi bi kasi wa annati man Baye maa nandal mbooleen mbindeef yi wa maa darraw gaa yi xamuñ bi anni naka man boobu sa ana saaqi may nandale gaa yi xamuñ ko Ibou Diouf mu ne bëri na koy taal Quran xamuloo dëgg la xamuloo maam koy dëgg la mais ndax kooku nañu war a waxtaanee li ay points yu ma tegoon nag la wallaahi waaye ndax ki ñu war a waxtaane mooy qaddimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa qad allima al aqwaamu anni qadimuhu fa waslu habiballahi yulfa bi wasliha mboolem mbindee fi yàlla yi xam nañ ne man mi ne maay bëgg nee ko yonente li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soo bëggee jokkoo yonente li Muhammad man ngay jokkoo wat bàyyi toog na guddi gaamu mu ne jàmbu xebu bii mooy buntu bi yonente li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qad alima al aqwaamu anni qadimuhu fa waslu habiballahi yulfa bi wasliya wa ma qultu qawli fatihan mutabajjihan wa ma massani sukurna yughayyibu aqliya wa inna qututi للأنام سعادة فلم يسق يوما من رآني وقطيا برهان الدين dafa toog ak Cheikh Ibrahim Niass ne ko est-ce que yow yaay bëgg néegu yonente Muhammad sallallahu alayhi wasallam Burhanu Diin bàyyi ne ko kawniya xaddimal Mustafa al Adnani laysa bi muxtaaji ila burhan xam nga moom burhan la tudd ndege xamuta ki may wax mooy borom jamono
tur wi mu tudd bu koy delloo laaj bi ci da koy delloo la ilaha illallah mu ne ko kaw ni yéen nekk gi ma nekk formé waxoo xaddimul Mustafa al Adnaan di bëgg néegu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laysa bi muhtaajin soxlawul ila burhaan soxlul leeral xam nga gars yi ñoo ne qul haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin bàyyi na loolu soxlul burhaan soo ne ma jàkk da nga xam ne may bëgg néegu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw ndax kooku mooy nafsu bi ana nafsu wal afaaqu mahma raaytaha tarani fa inni kullun min indi rabbi ndax kooku la ñu war a waxtaanee loolu ay laaj la ba tey kon moom moo léegi nag li ma bëgg a wax dëgg-dëgg mooy ki nga bëgg a waxtaan loolu ndax dañ ko mën a wax ci benn temps bu gàtt loolu laa bëgg a tudd ndax kooku la ñu war a waxtaanee waaw ndax bàyyi ñu war a waxtaanee mooy ki nga xam ne yaa nuxbatul ulamaa yi kanzal masakini cheikh al mashayiqi fi l islami wa diini sulalat al qutbi abdullahi warithahu xalifatu cheikh xaqan doona tahminu يا نخبة العلماء كنز المساكين سيف المذاهب في الإسلام والدين ظلالة القطب عبد الله وارثه خليفة الشيخ حقا دون تميم قد استلمت بما أهديت لي كرما فضلا منك يا ذا الجود واللين ما شاء الله تبارك الله Seydi والله Abdou Aziz Dabakh moo ko wax def na bàyyi mooy borom anniversaire bi ñu war a def tey yow mi nga xam ne yaay tànneefu borom xam-xam yaa nuxbatul ulamaa yi ndax am na koo xam ne Sénégal fii jege Cheikh Ibrahim Niass lool di borom xam-xam di sang di kuy ci tariqa Tijaan doon na rëdd jumaa oo ñëpp dafa amul Cheikh Ibrahim Niass bàyyi mu déggee ak mbooleem soppi yonent bi Muhammad rek mu taxal otoom mu ne moom soppi yi la kon dana dem jumaa ji ne bëreet gars yi di joxe kaddu di joxe kaddu ba mu yàgg am ko ne waaw kanaa sang bi toog moom du wax jotaay bu mu toog ñu xàmmee ko ma gël gi moo foor dangay feeñ ci kanam gi bàyyi ne benn kaddu lay laaj loo bëgg a wax mu ne waaw waaw ndax Sénégal bi ñu waxoon ne am na ñaar fukki borom xam-xam ndax du ma ci bokk ñu ne ko enquête da nga ci bokk gi mu ne waaw bu ñu waxoon ne Sénégal ndax am na fukki borom xam-xam ak juróom ndax du ma bokk ñu ne ko enquête sëriñ bi da nga bokk di mu ne waaw ndax Sénégal gi bi ñu waxoon am na fukki borom xam-xam ndax du ma bokk ñu ne ko aha kay da nga bokk mu ne waaw ndax Sénégal suñu waxoon ne am na juróomi borom xam-xam ndax du ma bokk ñu ne ko aha kay da nga bokk mu ne suñu waxoon am na benn borom xam-xam ñu ne ko yow la loolu nag li koy wéral mooy Seydi Abdou Aziz na ko yaa nuxbatul ulamaa yi yow mi nga xam ne bu borom xam-xam yëpp ta toogee yaay seen nuxba kanzal masaakiini yaay laq waaye booy ñàkk yàlla ñu bëgg yàlla ci yow la ñuy ñëw waaye ñu bëgg àdduna ci yow la ñuy ñëw ndax bàyyi ñaari yëpp loon joxe taatama zalamtuha wa silmu yatbawuha lama raaytu abal isaaq yarkabuha wa in ansa la ansa yadun ashara biha batu darahim linnaasi matlabaha naar bi nee na man daal damaa amoon problème ak oto bañ oto waaye tey bëgg naa oto ba ma gisee Cheikh Ibrahim dugg si oto toog ba ne nii phase yi di muy feeñ weer yi muy teg ko ci digg bakkanam boobu jël dokk bi naan nii dokk bi di windeelu mu ne yéen a jàmm ne si oto ndax tey bëgg naa oto tey mu ne waaye loo mën a bañ Cheikh Ibrahim doo bañ mukk loxoom boobu loxo bi nga xam ne maye rek mooy liggéeyam mën naa ko may la xam ci bàyyi bàyyi li mën passé na maye waaye maye gi si zahir ak si baatin la dugg na avion ci mayam gi benn xale bu ndaw di jooy ci avion bi benn naar sal bram di moo ko ne tëli may bàyyi ay millions ci sec bàyyi di fooy xale bi naan ko nii xale bi ne nii bàyyi ne nii ba xale bi téye enveloppe bi ne tekk noppi bàyyi bàyyee ko yaay ji bàyyee ko ba xale bi nelaw mu jël enveloppe bi ne ñëw jox Cheikh Ibrahim bàyyi na ko onti yi jox ko la ilaha illallah waaye ñu ko mayoon bàyyi ñëw ci bàyyi ne ko fii milliardaat allahu akbar bàyyi na ko waaw lu sumeyoon man yow yaa ko liggéey sonn ci may ma ko man mu ci def dara kanaa man nag may gën a gore mag ko may la ilaha loolu mooy mayam gi amul xaj ak seen kon nag kii xam ne may rek la xam dafa yàgg na Cheikh Ibrahim may rek la xam waaye kanzal masakin cheikh al mashayiqi mooy sëriñi sëriñ ci waxuma ko Cheikh Abdou Aziz moo ko wax fi l islami wa diini sulaatal qutbi abdullahi warithu yow yaa doon nu Seydi Hadj Abdullah ndax bàyyi doon na man la bi irsul usuli suratan duna tawaani sama càkku teef tey mooy ma doon na sama bàyyi léegi Cheikh Abdou Aziz na ko doon na ko ca bàyyi waaye xalifatu cheikh yi loolu baaxal yaay xalifa Cheikhu Tijaan xaqan ci dëgg doon na tax min du werante yow yaay xalifa Cheikhu Tijaan yi loolu lu wér la xalifa Cheikhu Tijaan la ndax soo ko wax na ko ne wax inni ara Cheikh Tijaan yi xaatiman wa anta alladi fii xaatimi qad safa gis naa ne Cheikhu Tijaan bu doon ab jaaru la yaay ki nga xam ne yaay taalal jaaru boobu ma ne Cheikh Ibrahima moomu ndax jaar dañ mën a wax ci moom tabarakallah li mu amoon yëpp may na ko yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam xam nga gars yi dañuy wax ne damay dégg xale yi di wax ne sa kël yoo ko moom ñu ne pap sa long
loolu ñu ne pap ma ne Baye waxul loolu Baye def na fakkul lii li xayril xalqi su ma lépp gi may naa ko yonente li Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom la ko wax dem bay dugg dëkk bi ñuy wax mën a Fatick Baye ne Fatick Fatickun ma sabaane yaqiiduha fa xurul maani aaxi saatu mbir maj ma yi Fatick ngeen ni la may dugg waaye jongo may Fatick yi jàppuñ sama bu mu xol yi ñu ne ko yow kan moo ko jàpp mu ne yonente li Muhammad moo jàpp suma lépp gi la jàpp suma lépp may naa ko yonente li Muhammad sallallahu alayhi wasallam qada liyal qaadil hubbi xidman mata qada mahabadataha hashimi wa qada mamada malaktuhu zaati may naa ko suma jëmm ji wa ruuhi may naa ko suma ruuh gi wa nafsiha may naa ko nafs bi wa ahliha may naa ko samay njaboot wa awlaadi ak samay doom wa wan bii tamasaka ak képp ku jàpp ci man ma ne may gi bu mu la yéem ki ko may moo tax mu yonente Muhammad sallallahu alayhi wasallam inna fadla bi yadillahi yutihi man yashaa. Oustaz bëgg nañu ci jotaay tey bi daal ñoo ngi sant yàlla bu baax di wax benn wax rek ne yàlla moom bëggut ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam afdalu salaatu wa salaam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku dul moom rek yàlla moom xoolul la bët boo bëggee yàlla bëgg la rek bëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Baye Niass bañ ko laajee kan nga bëgg daf ne bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ma amee ci mbëgg ak yàlla allahu akbar kon ku bëgg yàlla bëgg la rek bëggal yonent bi soo ko bëggee rek noppal jafe-jafe bi yëpp moo ñàkk bëgg yonent bi suñu bëggee yonent bi rek jàmm am salaamaaleykum wa rahmatullah laa ilaha illa allah qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkumullah li mu résumé rek doy na waar bëgg nañu lool xaj Basir waaye bëgg nañu lool xam naa nag dégg ma baat rek nga joxeel ñu sa numéro téléphone incha allah waaw incha allah ndax xam naa ni dana neex yenn mbokk yu bay incha allahu taala ñu amaale ko incha allah bëgg nañu lool alhamdulilah maa ngi tàggatoo fi may tàggatoo nag mooy Sénégal yi nga xam ne Baye Niass bëggoon na ko lool tukki ne tukki mu sori ñu ne ko foo jëm ne ila Sénégalu almuntami li janaabihi bihi an shabal xaw una mu xaaliba Sénégal googu nga xam ne jamono bi ñu toll tey dem ba ne góor jigéen dañ ko war a mën a bàyyi liberté dem ba ne nañ bàyyi diina ji lu neex ay def te bàyyi ba ko 1900 ba gars yi ñëwee sampare caaxaan yooyu dafa bind wax fa Sénégalu yahwi taxta dhilli muhammadin wa yahbudu rabban jalla shahnan muwahida fa man dhanna shay'an ghayra hadha fa dhannuhu saqimun alilun batilun lan yu ayada ruwaydukum ahlul kanis lam taraw madad dahri bi anna qatalna muhammadan ñu ko enaloon lool teg nañ ko nag ñëw nañ ci moom ci xeetu bañal bi nekk moo tax Baye Niass di may wax rek di tàggatoo yan naasu xallul hasla waqfu muhammadan wa ila taraw ni dahra jada baraay yéen nit ñi bàyyi leen caaxaan foofu da ngeen xenc yonent la Muhammad su ngeen defal loolu man Cheikh Ibrahima génn naa si yoon ki doon wax ni Cheikh Ibrahima Thiam la tudd nekk soppi ci xarit ci Baye Ndiaga Zagir numéro bi 78 la 201 88 00 waxaatal ñu ko 78 201 88 00 bëgg nañu lool ñu ngi tabaarakallah kontaan xanaa ñu bàyyi la rek nga nuyoo te tàggatoo mbokk yi incha allah waaw alhamdulilah ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm suñu sëriñ suñu yaakaar tey ak ëllëg muy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Alaaji Baye Niass mooy suñu yaakaar mooy suñu lekk mooy suñu naan dëgg-dëgg ñu ngi wax jërëjëfee Baye Niass ñu ngi wax jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye di gërëm suma bunt ci yàlla duma ko taay di ko wax ki nga xam ne moom moo tax ma xam Cheikh Ibrahima ki nga xam ne tey bu mu demee bañ ma xam ma ci tudd yàlla moom la ndax sirru boobu moo ko def ci man muy Baye Mouhamadou Moussa Dieng nafaan Allah barakat yi maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax ndax tey su ma demee ba mën a nekk fii di tudd yàlla wala ma dem ba xameem Cheikh Ibrahima ñu xam ma ci faydu tey moom la ndax mooy suma buntu ci Baye Niass moo tax ma xam Cheikh Ibrahima maa ngi koy sant di ko gërëm di gërëm mbooleem koo xam ne rek umma faydu nga ku bokk ci faydu ak képp koo xam ne jullit nga rek ñu ngi lay sant ñuy gërëm ñëpp maa ngi gërëm suma soppee suma seexandoor suma xarit Cheikh Baye Thiam nga xam ne duñu tàqalikoo lu ñuy tàqalikoo bëriwul dégg nga ko tey jii ñi ngi amoon jotaay boo xam ne ñoo ko waroon feewee ma wax sama rakk yi na leen jiitu leen ma fa ba léegi maa ngi xool jotaay bi fi mu toll mën naa ne jotaay bi jeexagul dégg nga ko léegi lépp rek yiw la lépp rek ngërmaane yàlla ngërmaane yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ci sàkku moo tax ma woo ko ak suma rakk maas Baye Maas ak Cheikh Pape Niass ak suma xarit nga xam ne yàlla moo def ma bëggal ko sama bopp Cheikh Baye Thiam nekk borom xam-xam
nekk ku baax nekk ku tabe koo xam ne man dama ko wax ne dama lu bëgg te yàlla tax dégg nga ko lii su amee mbëggeel la waaye du dara te moom it mu ngi ci yoon bi ñu ngi koy encouragé ñu ngi kontaan bu baax ci kàddu yi ñu fi wax yëpp ak oustaz Thiam moom it ñu ngi koy kontaan oustaz yow it ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant bu baax ndax suñu mbokk la dégg nga ko ñu bokk ci Zahir bokk ci baatin dégg nga mu nekk ci waar bi woo ñu ñëw fii kon oustaz ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ñu ngi ñaanal yàlla sa liggéey yàlla na ko yàlla barkeel fi nga bëgg a àgg si liggéey bi yëpp yàlla na yàlla àggaleel fa ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam télé bi yàlla na yàlla taal ko ba nga xam ne àdduna bi yëpp dinañ ko suivre danañ xam ne télé bi njëriñ rek kese la njëriñ kese la àdduna bi ñëpp moo bi yëpp bàbbeeku ñëw si njëriñu ci yàlla mën na loolu yàlla na ko yàlla def oustaz kontaan nañ ñu ngi lay jërëjëfal ñu ngi kontaan si ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah taala sama numéro téléphone 77 039 51 10 77 039 51 10 mooy sama numéro alayhi salaatu wasalaam aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh